salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi ñi dee ci accident ci màggal gi yàlla na leen yàlla yërëm xaare leen àjjana waaye nag war nañ cee def ay jàngat de. gis naa ko ay jigéen la dafa am koo xamante ni daf ma wax ne ma seen koñ la xewee fële ca parcelle mooy accident bu metti bi ba jigéen ñoo ñàkk ci seen bakkan. dafa am nag benn mbokk boo xamante ni dafa publier photo ñooñu mu ne xoolama lii rek xew-xewu bidaa nga fexe ba ay nit dee ci. mbokk yi dafa am benn xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax mu ne yubaasu kullu abdin ala ma maata alayhi mu ne dinañu dekkil bépp jaam ca la mu deewe. kon nga war a bàyyi xel fan ngay séqi di jëm, sa tànk fan nga koy jëmale, fan ngay dugg oto, fan ngay dugg avion, fan ndax boo fa deewee dina la gënal. ndax dama xam ne nit koo xamante dangaa dem ci yoonu bida dee ci, soo dekkee foofu noonu yàlla laaj la ne la yow fan nga doon dem looy wax, lan ngay wax. damay dem ci màggal. léegi mu ne la ku la santoon nga màggal diw, kan moo la ko santoon? du yàlla du yonent bi, nekkul ci alxuraan, nekkul ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wane ne doomu aadama am na droit di dem di màggali ji kenn bu ci nekkee ngeen génne ko. kon ku nekk danga ko war a bàyyi xel. masalan di nga dégg koo xamante ni mu ne la ñi nga xamante dañuy dee màkk nag ñi dee màkk loolu xéewal la. ñi dee màkk loolu xéewal la parce que lan la dañoo demoon di joxe seen farata wala ñuy joxe seen sunna. bu fekkee aj lañ jëme woon farata la ci bépp jullit bu ko mën ngay dem jaamu yàlla dee fa, loolu kay mujj gu rafet la. aji màkka yàlla moo ko jàngale ci alxuraan mu leer naññ, mu bokk ci pilier l'islam yi. nekka noonu tamit bu dee umra yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yàlla subhanahu wa taala moom moo ko jàngale mu leer naññ. kon nit kuy dem foofu dee fa wala ngay julli dee ci wala ngay woor dee wala ngay def benn jaamu yàlla boo xam ne boo demee ci alxuraan danga ko fay fekk noir sur blanc, wala nga dem ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga fekk ko fa noir sur blanc, loolu mujj bu rafet la, xéewal la. waaye nag nga dee ci loo xamante ni bidaa la, yàlla jàngalu la ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalu la ko. nit moom moo ñëw créer ko boppam. nit moo judd dangay dem pour màggali judd kooku, wala moo xam lu nit ko am ba tax na nga ne yow da ngay dem di màggali kooku. gis nga lépp looy def, looy màggal, looy def yàlla moo la ci war a jox ndigal waaye nekkul keneen moo la ci war a jox ndigal. mi ngook kon ñooñu yàlla na leen yàlla yërëm xare leen àjjana, waaye tamit ñiy dund ñu bàyyi seen xel ci bañ a di déplacé wu di dem ci foo xamante ni yàlla jàngalewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko. mi ngoog exemple su fekkoon ne nit ki day liggéey sax su boobaa su ko defee choc ñu ne kooku noonu dafa nekkoon doon liggéey pour dundal boppam wala dundal njabootam ila axiri. waaye loo xamante ni dañ cee jublu jaamu yàlla te fekk ne yàlla jàngalewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, jullit waru faa séqi jéego dafa dem. même bu fekkee sa buntu kër la sax waroo génn na danga fay dem, déedéet. parce que bidaa moom mooy rey sunna. bidaa yi buñ tasaaroowee rek sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam day réer.
kenn dootul xàmmeeti lan la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi nañu imaginer dëkk bu nekk ak ay bidaawam dëkk bu nekk ak ay bidaawam ñu mu dem ba yaatu su boobaa naka la ñuy xàmmee yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam fi indi fi mu nekk nii pour nit ñi xam lan mooy sunna sax c'est très rare dafa jafe pour nit ñi xàmme sax lan mooy sunna lan moo ko waral bidaa yi ñoo bari bidaa yi ñoom ñoo bari naka noonu tamit su fekkee ne nit ñi ku mu neex nga sos lu la neex màggal gàmmu ziar nangam daayira yëpp lu waay jékku rek sos su boobaa kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la fi doon jëriñ lan la fi doon ñëwee yonent bi ñëwam fii nii dafa ñëwoon pour jàngale diine looloo tax yàlla tànn ko yónni ko mais su fekkoon ne ñëpp ku nekk am nga droit ci créer lu la neex sos lu la neex def lu la neex ni ko yàlla lan lay tànnee kenn naan ko jàngalal nit ñi seen diine kon kay day bàyyi ku nekk rek di def lu ko neex waaye yàlla deful loolu dafa seppi ci ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kii moom mooy seen royukaay mooy seen modèle wa in tuti'uhu tahtadu kii de boo leen ko toppee di ngeen jub waaw mu garanti ko ni ko wa maa yantiqu anil hawaa du wax ci bànneexu bakkanam lu mu wax yàlla moo ko waxloo léegi yow boo royee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow sa jaan wàcc na bu la yàlla laajee ne la yow lii lu nga doon def lu tax nga ko doon def nga ne ko yonent bi laa ko royee woon yaa ma waxoon ma roy yonent bi waaye su fekkee da ngay dem ci yeneen béréb yi nga xamante ni yàlla jàngalewu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu soo fa dee yàlla ne la lan moo tax nga doon def lii looy wax diw mu ne la man yónniwu ma woon diw yonent bi laa yónni woon wax ji nag du neex ku mu neex nga saaga ku mu neex nga kontaante man xooluma lu neex nit lii dëgg te yàlla wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko loolu laay wax mi ngoog donte day dal sama wayjur wala mu dal sama kaw wala mu daw sama kaw mbokk ak ku mënti dal dëgg la alxaqu min rabbik dëgg ci sa borom la jóge ku mu neex nga gëm fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur ku mu neex nga weddi waaw waaye nag dëgg moom dinañ ko wax incha allahu taala yal na yàlla yërëm ñooñu te ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm pas-pas boobu yàlla génne ko ci seen xel ba ñu bàyyi ko dem topp alxuraan ak